asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar fii ci 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw nag tuuti rek ci njàngat bi nga xam ne dañ koy jàngat démb ci dëkk bi mooy Sénégal politique bi Sénégal ak xale yi Sénégal ak policiers yi nga xam ne ñoo nekkoon démb ci mbedd di dàqante voilà ku nekk xam na wala ku nekk gis na loolu nag lan moo ko waral li ko waral ñëpp xam nañ ko mooy discours boo xam ne ni président de la République Macky Sall defoon na ko muy pousse élection yi nag moo waral loolu yëpp tey xale yi nekk ci mbedd mi ñëpp wàcc ci mbedd mi voilà nga gis gone yi di taal bëri yi voilà lu nekk ñu koy def voilà loolu nag ku nekk xam na ni voilà li Macky Sall wax ne dafa bëgg pousse élection yi rek moo ko waral voilà am ñoo xam ne dañuy wax ne dañ ko cee jàppale moo tax mu mën a demee noonu voilà Sénégal war naa romb fii voilà Sénégal war naa romb fii nga xam ni voilà fi la toll tey bu leen fàttali nag presse bi ci àdduna bi yëpp bu leen fàttali ñu ngi fii ci Sénégal voilà wala boobu ñu ci ëpp monde bi parce que jamono yi yëpp yaakaar naa ni seen xel ak seen xalaat yëpp ci Sénégal rek lay nekk parce que lam noo tax mooy Sénégal kenn dafa musta xalaat lii ci Sénégal voilà mboolem président yi fi jaar yëpp kenn mosu cee xalaat lii daal moo tax tey bu Sénégal tolloo fii ndaw ñi di fippu voilà di wane seen mer ci li nga xam ne moom la président bëgg a def kon léegi yaakaar na loolu du nekk loo xam lu yomb la daal voilà kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax mun mu la wax bàyyi na nga def maa ngi lay siyaar yaa ngi ci jàmm bu baax a baax waaw bàyyi yow noo gisee réew mi waaw bàyyi yow loo xalaat ci réew mi bàyyi yéen ay donga daara ngeen da ngeen a bëgg ñu jàppale leen gestu daara yi ndax yéen te loolu jaaduwul wax dëgg yàlla loolu mu métti na bàyyi waaye nag war na leen dugal bu baax ndax réew mi fi mu toll nii deme na loo xam ne te yéen a am avenir ëllëg te da ngeen a bëgg a toog ci seen réew waaw bëgg a toog ci seen réew waaw waaye nag li nga yàq sëñ Fall na nga def waaw yaa ngi ci jàmm waa sëñ Fall yow noo gisee réew mi waaye yéen ndaw ñi lu ngeen xalaat ci réew mi jàmm ak salaam lañ soo ko toog président loolu da moom sa waaye daa moom neex na moom daa mel ni ci ñenn ñi buñ ko déggee waaw looy wax ñi fi nekk nag réew mi waroon naa weesu waroon naa weesu fii bu yàgg waaw kay mu ngoog ndax yéen xale yi ngeen sañ koo wax waaw kon nag léegi yéen lu ngeen di wax ñi nga xam dañuy nekk ci mbedd yi rek ñooñu léegi ñu leen wax dara dañ leen bàyyi ñu bàyyi leen ñu bàyyi leen pour lan ñu ñaxtu ndax réew mi mën a defaru kon da yaakaar naa sunu dirigeants yi xanaa bu ñu déggee seen yaram dana daw ndax yéen bëgg ngeen a bokk ci ñiy dem ci gaal yi mu ngi noonu fu ngeen bëgg a tekkee ci seen réew loolu ñan ñoo leen ko war a defal politiciens yi wala seen bopp politiciens yi leen ko war a defal ñi ngeen dénk seenum réew dénk leen seen alal jaajëf